alors gannaaw bi ñu ko érigé li nga xam ne moom moo di nouveau département fi nga xam ne moom moo di Kër Massar gën di wéy di dugal ay nit ngoon gu jot tax na tamit ñu gën fi nemmee koy embouteillage yi nga xam ni gën na fee bari waaye bu ñu fàttaloo tamit li nga xam ne moom moo di autopont bi mujj nañ ko fee ubbi lu yàggul dara waaye nemmeeku nañ tamit ne loolu lépp taxul li nga xam ne moom moo di embouteillage bi jógee fi ñi ngi féetee fi nga xam ni moom moo di ci garage bu Ndiaga Ndiaye bu Kër Massar bi waaye loolu lépp tey si tey danañ leen dëkkal li nga xam ne moom moo di population bu Kër Massar ñu indi ci seen xalaat waral wax aussi lan moo waral embouteillage bi di fi faral di gën di nekk amaana ci garage bi ni nit ñi ni oto yu Ndiaga Ndiaye di gaaree la wala autopont bi niñ ko defaree moom moo nekkul anen bu gënin loolu lépp mbokk yi bu ngeen ñu toppee ñu taataan xalaatu askan bi lan moo ko waral. ñaari waxtu ngeen nekk ci yoon bi. 3 heures de temps lañ fi def ñun xoolal fii sax lañ mujjee jaaree lañ mujjee wàcc dañoo mujjee wàcc dugg ci forêt bi mën a génnee fii waaw dañoo wër kay affaire métti na torop lu ñu si mën a dimbalee rek ñu dimbale ñu si. waaye chaque jour loolu la ñuy dund Colobane la ñuy jógee di ñëw fii nii dañuy dox bay bëgg a dee instant yi nii ñun ñoo raw sax athlétisme yi nii. lan ngeen yaakaar ni moo ko waral te pourtant tijji nañ pont bi tout récemment. mais pont bi sens bi mu demee moo baaxul. loolu mooy problème bi ñun ñu ngi dee. xoolal fa ñu doxee fële ba fii ñu jël suñu ay milliards def ko ci pont boo xam ne ça n'a donné rien. parce que ni ñu defee pont bi moo baaxul ni pont bi ni mu féetee moo baaxul pont bi nii la waroon a def oto yëpp di yéeg di wàcc mais ni ñu ko defee moo baaxul ay sàcc lañu. mais non yëpp kii bi yëpp c'est sur le tronçon. yëpp c'est sur le tronçon. D'accord. Ah. Et maintenant, qu'est-ce que vous attendez de nos autorités? Ah, de donner des instructions pour qu'on facilite la circulation aux usagers et aux véhicules. C'est tout. sama oom dama xëy damay forotewu ba tooy xep. sama tànk yeeg yëpp di métti. waaw li mu métti na si mag lan nga yaakaar ne moom moo ko waral. ah lu ko waral lan la xanaa chauffeur yi ñoom nangootuñoo dugg si biir fii rek la ñuy yem pour mën a wàññeeku jëliwaat ay nit. ci garage Ndiaga Ndiaye bi la fii la ñuy yemale. daal di wàññeekuwaat pour daw wutiwaat ay nit. waaye loolu métti na si client yi. métti na si mag métti na si client yi. dañoo dee dañoo sonn. Quand tu traverses le garage, il n'y a plus d'embouteillage. La circulation est fluide. C'est tout simplement l'intersection là qui cause des problèmes. Et la traversée des gens. Donc qu'attendez-vous des autorités? Ah, mais ils n'ont qu'à réagir. Bon, il faut qu'ils organisent d'abord le garage. yéen borom jaay cag-cag yi tamit mbaa embouteillage sonal leen. non sonal lañ trop billaay pont bi kay lañ xamul ñun ban njëriñ la am quoi franchement. da ngeen yaakaar ne pont bi la. ah mais bien sûr que oui pont bi la. mais boo demee ba si pont bi noonu embouteillage bi dafa mel ne xaw na normal dafa mel ne au niveau du garage Ndiaga Ndiaye. non mais xam nga dañ ne moom liggéey pour man daal si pont bi la quoi ndax franchement avant melu woon nii quoi. grand embouteillage fan la. embouteillage moo ñu sonal Ndiaga Ndiaye tax na jooju du kenn du am jàmm. kon yow da nga jàpp diggante fii ba fële fii rek mooy am problème mais fii boo xasee diggante fii jeex na moo ñu sonal tant que jóge fi embouteillage du dañ. waaw maa ngi siyaar sama gars yi. waaw yow gis nañ ne da nga doxee fu sori ñëw pour dugg si fii nii. maa ngi doxee fële croisement laa doxee ba fii dafa métti quoi en tant que ouvrier maa ngi wàcc presque Colobane laa jógee maa ngi wàcc presque 15 heures laa wàcc ba fii ba heure bii normal man maa ngi dëkk ba ñàkk rob yoon bi dafa métti bàyyi. la nga yaakaar ne moom moo ko waral pourtant autopont bi tijji nañ ko ba yàgg. non pont bi la pont bi ni ñu ko tëralee moo baaxul. ni ñu ko defee baaxul ni ñu ko defee beneen sens. ban as lañ ko doon defaree. ba lañ ko doon tëralee mooy bu jëm Sangalkam jëm national bi foofu moo doon baax. xam nga bu ko defee ñu yokk église bi tuuti. mais dama yaakaar ne xam nga bu ñu yokkoon église bi rek day indi ay kii quoi ay kii mais bu ñu yokkoon tuuti église bi yoon bi dina gën a libre pour man. ni ñu ko tëralee baaxul. beneen sens bi la waroon tëddee. d'accord merci beaucoup Talla jaajëf. man Dakar laa jógee nii war a ñëw fii Kër Massar mais fii. ñaata waxtu nga def ci embouteillage bi nii. fii nii rek xanaa léegi ñu def fii plus de 30 minutes diggante li nga xam ne matul sax 5. lan nga jàpp ne moo ko war a wane gannaaw bi autopont bi tijjee. ah non autopont bi voie bu mu tijji noonu du voie boobu moo fréquenté wax dëgg yàlla nuñ ko defee rek fii la ñu war a def autopont. ngeen def. ñu ngi sant yàlla bu baax. waaw ñu ngi kontaan ci yéen de. waaw léegi embouteillage bi loo ci xam. embouteillage bi de loo mooy créer beneen tëli bu jëm ci derkase yi ci gannaaw derkase yi. génne ji 1100 bi. waaw voilà am na beneen bu génne ji Fass Mbao. waaw beneen bi ci rond point bi noonu. ñaari yooyu nañ ko génne. waaw bu génne rek embouteillage bi da jeex. d'accord merci beaucoup. ça va yéen gis nañ ne yéen a ngi dox ci embouteillage bi nii lan ban yëg-yëg ngeen ci am. waaye sonn moom kay sonn bu méttee métti. fan nga commencé dox nii. fële biñ national biñ rond point bi rek rond point bi tuuti rek. dañ commencé dox. lan nga yaakaar ne moom moo ko waral. pont bi gars yi defar moo baaxul quoi côté bi lañ ko waroon defal d'après samay calcul quoi mais côté bi ñu ko def moo baaxul. dañoo nemmeeku ne embouteillage bi am na yéen en tant que mag yéen a ngi doxee fa sore di dox dugg biir Kër Massar lan ngeen yaakaar ne moom moo ko waral. bon man de sama xalaat mooy pont bi côté bi ñu ko defoon
waroon nañ ko gën a jege si nii quoi parce que boo xoolee fii mooy entrée bi mooy sortie bi. du maintenant nag pont bi boo xoolee ni ñu fay jaar bari wuñu waaw sens bi yëpp moo entrée bi la quoi man daal loolu mooy sama xalaat quoi. pont bi dañ ko waroon defee ci axe bii nii daal. voilà ci axe bi nii quoi mu jógee ci national bi. national lu dégg su fii comme ça nga xam ne képp ku ñëw rek da nga mun a jàll sans problème daal. d'accord lan nga yaakaar ne kon mën nañ ko def léegi comme solution d'autant plus que pont bi moom nekk na fi ba pare. bon solution bi de moom xanaa ñoom ñu defarwaat rek. waaw dama xool lan mooy inconvénients yi ak li ko mun a gën a defar ci kanam rek. waaw daal loolu mooy sama xalaat quoi. d'accord merci beaucoup. waaw man nag maa jógee ba Dakar. ndax boo xoolee embouteillage bi fan yi moom xam nga sonal na nit ñi ndax dañuy teel a yeewu ay 4 heures du matin balaa ngay yegg sa place day fekk tamit aussi xam nga da ngay tardé ci yoon bi quoi te man mën naa ne loolu moom dëgg na fa yàlla moom rafetul benn yoon. fan ngeen di gën a nemmeekoo embouteillage bi fi nga xam ne mooy axe Keur Massar bi. waaw daanaka embouteillage bi moom fi ñu koy gën a nemmeeku moom côté lu mel ni côté zone de captage maanaam buy waaye jël péage bi ndax sortie kii bi grand Yoff boobu noonu foofu day xat de trop day xat même tamit sax booy dugg tamit aussi ça problème la pour dugg Dakar. waaw mën naa ne loolu nii tey bu demee ba am tamit aussi ndax état bi si boppam moom moo war a gën a xoolaat maanaam ñoom seen doxin ndax ñoom li ngay liggéey tamit mën naa ne seen liggéey du ma ne desul de des na lu bari parce que bam boo xoolee sa kii bi ni terre bi nga xamante ne ni tey andi nañ ko fi normalement fi waroon na mun a am fu terre bi di gaare arrêt Keur Massar gi parce que loolu tamit aussi day gën a empêcher nit ñi ndax population yi nekk Keur Massar dañoo bari ndax mën naa ne boo doon xool ni tey Sénégal Keur Massar moo ëpp population. moo tax defaral nañ leen pont. mais pont bi tamit aussi defar nañ ko nii lii dañuy xuufal gars yi nii rek mais pont bi amu fi benn njëriñ ah. daa di dox yéen tamit. metti man de xaw ma pont bale lan lay jëriñ. dañoo jëm ci pont bi. ah da ngeen pont bi ngeen ko yaakaaree. direction bii la nag direction bii la. ambiance bi heure bi quand même. ci embouteillage bi la quoi. metti na torop. man de wax dëgg yàlla côté bi laa dëkkee mais fii rarement laa fi jaar mais c'est infernal. ñaata waxtu nga def si dox bi nii. bon dox bi c'est relatif ça dépend fi ngay wàcc pour dox rek. mais fi nga wàcc sori na. wàcc dugg forêt bi. waaw yàgg na trop de mu raaj def 3 heures de temps de. 3 heures de temps. waaw. fan nga yaakaar ne foo la embouteillage bi amee. daanaka croisement Keur Massar ba léegi mën naa ci rond-point ba léegi la. lan moo ko waral. ñàkk yoon rek ak ndox mu bëri. maanaam ak ndox mu bëri rek. fan la nekk instant bii nii. actuellement kay mooy loolu. waaw fi mu ne kay. Baye Fall sonn nañ. maanaam su ma xëyee doole sax daf may dégg problème. su ma xëyee pour génn doole sax affaire la may. man de yaakaar na ci président lañ ko war a def. jooytu ko maanaam defar ñu yoon yi. waaw maanaam yoon yi dafa bari ndox. yoon yi Keur Massar foo mën a génne yoon yi daa am ndox. fii ak fii surtout pont bi amu fi benn njëriñ. pont bi ñu def nii auto-pont bi amul benn njëriñ. parce que pont bi dañ ko fay defoon pour mu wàññi embouteillage bi. mais dafa gën a yokk embouteillage bi. parce que pont bi direction bi mu waroon jël la jëlut. mais bala ngaa egg ci pont yi foofu noonu dafa mel na xaw na fluide. mais mënut a ñàkk a mel noonu. waaw mënut a ñàkk nii la waroon def. oto yi jógee nii dañoo waroon yéeg ci ko pont bi dem. léegi lan nga yaakaar ne tey pour bu autorité defee embouteillage bii nii war na fi mën a jógee. fii Keur Massar fii. non du yomb ak situation bi ni mu demee nii. sinon ñu am beneen yoon mais fekkee benn yoon bi nii kese moom embouteillage bi moom chaque jour nii la. tamit yéen a ngi dox ci embouteillage bi métti na lool la ngeen yaakaar moo ko waral. waaw Keur Massar bon ñun fii la ñuy dëkk mais xaw na métti nag vraiment bu doon suñu sago daal bi waa ji di def pont bi au lieu que mu def ko côté Malika bi mais mu def ko prolongé jëm national bi parce que loolu moo gën a pertinent ñun du ñu ay ingénieur mais dañuy xalaat fii la ñuy ne nit ñi dañuy wàcc fële à partir de après pont bale comment adresse ñu décroché dox ba station bale war a dem te ñu ngi jóg ci biir Keur Massar ci biir te fii la mbooloo mi bari malgré que nu mu demee la mais métti na trop. bu doon suñu sago daal vraiment ñu xoolaat bu baax. mais dañuy faral di gis ne boo ñëwee ba si pont bi. foofu xaw na fluide quoi. mais au niveau du garage des Ndiaga Ndiaye. foofu dafa mel ni Ndiaga Ndiaye ñoom aussi dañuy faral di gaare lu bëri ci kaw tali bi. waaw yaakaar naa ne loolu aussi mën na bokk ci li waral embouteillage bi. voilà gis nga affaire 35 places 42 yi. li gënoon pertinent ci sama xalaat moo ñu pousse la ñu dem ci biir. garage Ndiaga Ndiaye ñu dugg ci biir. deuxièmement aussi tamit ñu créé beneen route secondaire bi nga xam ne bi à partir de forêt bi mu tafu forêt bi génn nële dem côté pénitence beneen mën nañ ko créé nii après station bi boobu continuer jëm côté Malika su ko defee nit ñi danañ mën xaw a stable tuuti parce que tamit boo xoolee lii jógee nii di dugg jógewul Malika di dugg nii c'est pas possible
bokkul sax pont baax na mais tamit la ca ëpp solo tamit bu ñuy liggéey pont nañu dimbali nit ñi ñu boole ci tamit canalisation bi waxuma lu mu nekk département mais nañ ko ciy boole parce que ci la bokk parce que ndox mi day bari ndox mi nit kenn mënu koo neutraliser nit mun a wax ne yàlla lii ngay taw loolu mënu nekk mais nañ ko wutal yoon ndox buur la dafa am yoonam soo ko xañee yoon woowu da ngay wutal yeneen benn yoon boo deful loolu nga fat fi mu doon jaar mu dal sa kaw loolu moo ñu arrivé aujourd'hui kon nag ñu ngi ñaan ñun politique ñu defuñu leneen contre ñu ànduñu bokkuñu nguur farfar ñoo keneen ñun dañuy wax dëgg te yàlla rek a tax parce que ñun ay citoyen lam laal ñu ngi dund lu metti mais quand même bëgg nañu li nga xam ne mooy satisfaction malgré que ñoom dañ fiy ñëw mais duñu on dirait que wax ji dañuy ñëw rek benn ñaari fan ñetti fan après ça mais daar ci solution bu daar nit ñi di dox bi métti bii nii ci embouteillage bi lan nga yaakaar ne autorité wu buñ ko defee li nga xam ne mooy embouteillage bi axe bii nii dina mën a wàññeeku. li ma la wax la rek wut ay secondaire rek. créer ay route nii route bu génn nii ci wetu forêt bi dem génn fële côté Maam Dior beneen bi génn na li côté M3. xaw ma M3 tudd su boobaa nit ñi dana xaw féex parce que ñu ci bari côté yi la ñuy ñibbi nit ñi dañoo sonn nañ ci wut solution. Keur Massar Info ñu ngi lay gërëm. waaw maa ngi leen di gërëm parce que man maa ngi dëkk Keur Massar. waaw man Serigne Ndiaye laa tudd man xam nañ ma 56 laa dëkk waaw man bu doon sama sago fii day jaar yoon comme il faut parce que bu jaaree yoon man sama intérêt la ndax sama service servir na Sénégal SN HLM mi tabax kër yi SN HLM di xal yoon yi SN HLM mi nga xam ne moo tijji parcelles yi liggéey fu nekk ci Sénégal man bu doon sama sago état gën koo bàyyiwaat xel ak partenaires yi nga xam ne dafa feggoog ñoom ñooñu itam gën a góorgóorlu ku ci nekk def li nga mën xam nga man du ma ingénieur man ab taalibe la mais dama lay wax lu clair dama ne la ku def pont bi nii xanaa ka bu defoon ñaari pont sax pont bi nga xam dafay nekk nii ci suuf boobu def nii jaar ni beneen bi nga xam dafay jaar ci kawam loolu dafa am kuy dem ci àddina wala ngay xool documentaire da ngay fekk loolu am na ñaari pont mën nañ sutante beneen bi nekk ci kaw boobu di jógee Malika dem na li bii bu jógee nii képp ki nga xam da ngay dem côté Tivaouane Peulh nga continuer ñii mu tafu nii daal di dem Keur Massar c'est ça man loolu laa xalaat bëgg naa daal vraiment Sénégal bu émergent ñu fexe dimbali nit ñi nu ñu accéder nit ñi dañuy dëkk ci ay biiru ndox metti na waxuñu jàngaluñu état nag jàngaluñu kenn dañoo ne nit ñi dañoo nekk ci biir ndox dafa metti il est temps ñu xoolaat nit ñi. waaw embouteillage bi moom wax dëgg yàlla yaakaar naa depuis ba Keur Massar ba léegi wala depuis explosion Niakoraw ak Tivaouane Peulh ak yooyu ba léegi yaakaar naa lii moo fi am changé wul ba léegi li moo fi am depuis boobu ba léegi. mais biñ leen defal pont bi dañoo yaakaar ne buñ ko defee lu embouteillage bi dana fa am mais mi ngi ko ne am ba léegi. non mais pont bi kuy xalaat wax dëgg yàlla xam ne pont bi disposition pont bi xamoon na ne embouteillage bi du fi jógee te embouteillage bi nii la embouteillage bi jógee Dakar la dugg biir Keur Massar foofu mooy embouteillage bi nga jël pont bi daa koy tëralee nii te ko verticalement embouteillage mun koy jógee. mais li am na ba pare léegi pont bi moom taxaw na ba pare léegi lan ngeen yaakaar ne moom buñ ko defee comme solution. fii moom ñaar la fii embouteillage bi ñaar la. embouteillage bi ñaar la benn bi mooy garage Ndiaga Ndiaye yi. garage Ndiaga Ndiaye mooy un parce que oto yi bu ko xoolee en général parfois fi dina xat ni yoon bi dina xat mais boo demee ba passé garage Ndiaga Ndiaye da ngay gis fluidité bi da ngay gis oto yi ñu commencé jaar normalement waaw en général noonu lay demee kon boobu mooy phénomène numéro 1 mooy garage bi. deuxième aussi mooy pont bi pont moom quoi que je dise pont bi en aucun cas pont bi fi dem embouteillage boo ko xoolee bu baax oto yi jógee côté Niakoraw oto yi jógee côté comment dire côté Malika di traversé jaar côté Jaxaay bariwuñ bu fekkee da ngay def étude bi rek di nga gis ne oto yooyu bariwuñ mais par contre oto yi jógee biir Dakar di jaar bi Keur Massar nii ñoo gën a bëri ak autorité APS beeg yeneen ak yeneen ñoo gën a bëri kon donc pont bi daal moom mooy phénomène bi deuxième bi mooy garage Ndiaga Ndiaye ban solution nga si am. garage Ndiaga Ndiaye bi looy proposé. sama proposé mooy c'est-à-dire que mën na nekk fii mais day am organisation. day am organisation. ci naka. organisation mooy lan c'est-à-dire que boo xoolee oto yi bi ñu jaaree nii da ngay gis oto yi gis nga dañuy génn ñi dañuy dugg donc bu amoon organisation dina am garage dina am benn yoon boo xam ne nii fa lay oto yi di duggee ak yoon boo xam ne fa lay oto yi di génnee am ñoo xam ne ñooy taxaw si axe yooyu noonu di ko piloté di ko surveiller loolu laa bu amoon beneen bi aussi mooy comme li nga wax sànq li nga am na ba pare pont bi taxaw na ba pare mu dugg koo toj mu duñ ko yàq di coup bi amoon benn déviation boo xam ne oto yi dem jaxaay dañu fa dévier sans pour autant ñu àgg si pont bi bu waaw aussi mooy gën pourquoi pas si biir forêt bi
fii moom xam gis nañ agglomération bi muutul nekk. d'accord mais pourquoi pas si biir foofu bi tur bi Latir la. Latir Ndoye waaw. Latir Ndoye ñi Keur Massar Info ñu ngi lay gërëm. Keur Massar Info maa leen jaajëfal bu baax a baax. merci beaucoup ok merci beaucoup Keur Massar Info. waaw mbokk yi comme ni ngeen ko nemmeekoo instant bi ñi ngi fii féetee fi nga xam ni moom moo di ci booy yéeg ci pont bi jugee fi nga xam ni moom moo di M3 Malika côté boobu noonu war a jëm fi nga xam ni moom moo di cité enseignant ak Maam Dior mu ñu nemmeeku aussi ne amul embouteillage boo xam ne ni war na mën a sonal nit ñi war nañ fi mën a dox wala oto yi di taxaw lu yàgg comme ni ngeen ko gisee nii oto bi ñëw day romb yéeg jàll ñu gis ne embouteillage bi kon mi nga amee fi nga xam ni moom moo di ci national bi croisement Keur Massar jaar fi nga xam ni moom moo di ci oto Ndiaga Ndiaye ci garage bi ba ci rond point Keur Massar bi foofu la nemmeeku benn embouteillage bu sonal askan bi ba tax na sax askan dañuy doxee fu sori di dugg fi nga xam ni moom moo di Keur Massar contrairement ak ni ñu ko nemmeekoo ci axe bi nga xam ni moom lañ tabaxee pont bi waral aussi askan wi ñu bëri di wax ne pont bi axe biñ ko tabaxee dafa nekkul axe bi gën mu doon loo xam ne nag jaaxal na askan wi jot nañ ci poser ay questions di am yaakaar ne rek balaa yàgg ñi nga xam ne ñoom ñoo di suñu autorités yi ñoom ñoo fi tabax li nga xam ne moom moo di pont Keur Massar bi di fàttali leen nag Keur Massar mujj nañ ko def érigé li nga xam ne moom moo di département te lu lépp bokk ci li nga xam ne nii bëggoon nañ fi jëlee embouteillage bi taxoon ñu def fi pont bi am nañ yaakaar ne dinañ ñëw indil ñu ay leeraange ci loo waral pont bi ñu def ko ci axe bi nii et non ci axe bi nga xam ne askan bi doon ko gën a soxla muy axe bi jugee croisement Keur Massar dugg biir xam ne fi nga xam ne moom moo di biir Keur Massar oto yi bu ñëw da ngay jàll du am benn embouteillage boo xam ne da lay téye par rapport ak fële nga xam ne fa lañ jugee sànq nga xam ne nit ñi dañuy doxee fu sori di dugg si oto yi ñu ngi nun dañuy jàll benn du taxaw bu ñëw da ngay jàll juste ci beneen axe bi nga xam ni moom moo di moo jëm bi nga xam ne moom moo di M3 wala fële nga xam ne moom moo di Malika moom xaw na am embouteillage te mën nañ jàpp ne li waral embouteillage mooy nit ñi jógee biir ville di dugg si Keur Massar ñoom ñooy tas di dugg si biir koñi Keur Massar yi kon ñu yaakaar ne tey si tey bu fekkoon ne am nañ benn pont bi jël na axe fi nga xam ne moom moo di national bi dugg biir Keur Massar lii nga xam ne moom embouteillage bi du amee ci biir comme du amee ci biti aussi mais comme niñ ko nemmee ci biir aussi nemmeekuwaat nañ ko fii nga xam ne moom moo ci biir lépp ci ñi nga xam ni dañoo war a dugg ci biir Keur Massar waaye ni taxoon ñu def fi pont bi mooy embouteillage bi continuer di fi am ba léegi axe bii nag ñu leen wax gis nga moo nekk nii ba léegi amul embouteillage nit ñaa ngi dox seen soxla normalement ci trottoir yi nit ñi ngi dox seen soxla amul embouteillage non plus. Keur Massar oto yi jógee côté bi di jàdd nii moo gën a bëri wala oto yi jógee côté bi di dem nii ñoom ñoo fi gën a bëri mais nag lii appuyage comme lu jëm appuyage ba rek moo am important moom la amal importance te lii jaar fii di dem nii bëriwul. mais waaw man si sama xalaat bokk fee moo gënoon ëppoon importance pour ñu def ko fa. waaw axe bi mu jógee national dem si biir moo gënoon baax mais instant bi des fois da ngay jaar fi day toog fi lu yàgg oto du jàll embouteillage fii la gën a bëree en plus fii tamit amatul benn embouteillage boo xam ne ni ambulant yi parce que ñun gis nga gars yi fi ñu gérer nii pour ñuy jaay nii. yéen ambulant yi dañ leen fiy jëlee. waaw gars yi wax nañ dañuy fi jëlee mais xam nga fii moom sénégalais moom xam nga boo ko joxul lu mu mën a liggéeyee mënoo ko bañ xañ li muy liggéey faaw il faut rek day jaayante di liggéey te gis nga ñun fii ñu teg nii ba pare des fois gars yi ñëw dàq ñu yëkkati ñu fii ñu kii ñoom daal dañuy jaayante ñoom daal mais yàlla def na fii moom ñu ngi fi bàyyi ñuy jaayante suñu doole ñun moom dañuy kii rek dañuy jaayante rek di daw dépense rek waaw damaa mënul wax si kii rek presque waaw. merci beaucoup tey lii lañ leen indole di seen reportage bi ñu leen defaloon ci li nga xam ni moom moo di embouteillage bi ñu nemmeeku fi nga xam ni moom moo di ci rond point bu Keur Massar bëri na nag ay kaddu yuñ fi jot a taataan ñii buñ jàppee ne li nga xam ni moom moo di pont bi niñ ko taxawalee moom moo nekkut bi gën jàppoon nañ ne ñoom dañ ko waroon a def ci axe bi nga xam ni moo jugee national dugg biir Keur Massar contrairement ak ni ko gars yi defee nga xam ne dañ ko julee côté M3 jëmee ko côté Maam Dior nekk loo xam ni jaaxal na leen trop li tax ñu def ko waaye aussi am na ñeneen ñoo xam ne ni ñoom indi nañ seen xalaat jàpp ne li nga xam ne moom moo di position garage su Ndiaga Ndiaye moom moo ko waral ndax Ndiaga Ndiaye ku ci génn embouteillage day waral di am foofu wala ku ñëw gaare bëgg retourner waa jële ay clients lu lépp nekk ay jàmbat yoo xam ni population bu Keur Massar waas ñoom jot nañ ko yëkkati li nga xam ne moom mooy reportage bi ñu leen indiloon tey di am yaakaar ne balaa yàgg li nga xam ne mooy suñu autorité dina indi ay réponses par rapport ak question yi ñu ci soulevé aussi par rapport ak embouteillage bi nga xam ne nii sonal na ñi nga xam ne mooy population bi Keur Massar ndax boo wàccee liggéey wàccee fu sori sonn ñëw bëgg a dugg biir Keur Massar
oto bi wàccee la fi nga xam ne moom moo di croisement Keur Massar nga nar a dox wàññeekuwaat dugg biir Keur Massar war a xëyaat aussi 4 heures du matin pour mën a jëlaat oto pour demaat liggéeyuwaat day nekk loo xam ne day jafe tool te Keur Massar biñ koy def département di fi indi pont bi c'était pour soulager la population par rapport ak embouteillage bi nga xam ni am na fi kon mbokki Keur Massar info ñu ngi leen di jox dig daje beneen yoon jërë ngeen jëf